maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp tey damaa bëggoon ñu waxtaanee li ñu wooyee Microsoft Word. Microsoft Word benn programme la boo xam ne nii Microsoft moo ko defar léegi nag dama ko bëgg def ay leçons yu par ay leçons laa ko bëgg def quoi lii mooy première leçon bi. Leçon bi maa ngi koy wooyee introduction maanaam dañuy tàmbalee ci xool lan mooy Microsoft Word application bi programme bi nan la bindoo yu demee noonu. léegi Microsoft Office ci la Microsoft Word nekk. Microsoft Office moom compagnie Microsoft moom moo ko defar fu ngeen xoolee programme yu bari ñu ngi boo ko xoolee fii am na Microsoft Office Word, am na Office Excel, am na Office Outlook, am na Office PowerPoint, am na Office OneNote, am na Office Access, am na Office Publisher benn bu nekk nag ak maanaam ay kiyam ay fonctionnalité daal ni ma ko mën a waxee maanaam Word moom li ko tax a jóg lu ci ëpp mooy traitement de texte. Bu dee Excel li ko tax a jóg mooy pour ay calcul lu ci ëpp moo ko tax a jóg programme la boo xam ne pour calcul daal ay calcul moo ko tax a jóg. bu dee Outlook boobu programme la boo xam ne affaire email lay ci la gën a màcc lu jëm ci maanaam mën nga faa am kii compte email quoi Outlook. bu dee PowerPoint moom pour présentation la comme vidéo bi ma leen defal nii application PowerPoint moom laay utiliser pour defal leen vidéo bi nii. PowerPoint moom pour ay présentation par exemple loolu boo demoon lu mel ne ay réunion wala ay séminaire yooyu. OneNote moom ti programme la boo xam ne moom pour ngay par exemple denc say information genre kii la daal ni mel nga yoroon sa benn kii rek maanaam benn registre di ci denc say information daal OneNote noonu laa ko mën a woowee. bu dee Office Access moom boobu moom moo gën a xaw a sophistiqué tuuti moom li ko tax a jóg mooy pour programmation di mel ne programme ay mën nga ci programme yu bari daal ñun bëgguma dugg ci détails yi mais moom côté programmation bi foofu la gën a màcc daal. bu dee Microsoft Publisher moom Publisher am na fonctionnalité yu bari yoo xam ne nit yi daf leen di permettre loolu lépp daal ci côté Publisher moom ci côté traitement texte la mais par exemple boo pour defar ay carte de visite ay carte invitation ak yu demee noonu côté boobu Publisher ci la gën a màcc daal. léegi daal loolu laa ne woon naa leen ko baaxee pour ngeen xam ko léegi ñu ñëw ci Microsoft Office dafa am ay version yu bari yoo xam ne day génn par exemple chaque 2 ans wala 3 ans yu demee noonu. damay tàmbalee ci Microsoft Office 2007 avant 2007 sax am na yeneen ñu génnoon mais yii mooy yi nga xam ne daal ñoo gën a siiw actuellement pour l'instant daal. ñu commencé ci version Microsoft 2007 boo seetloo sax léegi ñu bari utiliser ko parce que dafa xaw a yàgg mais léegi programme boobu man miy wax ak yéen nii instant bi Microsoft 2007 laay utiliser. après bu ñu paree loolu ñu ñëw ci Microsoft 2010 moom miy génn fi année 2010. yooyu benn bu nekk boo xoolee day ñu koy méngale ak année bi nga xam moom la génn Microsoft 2013 miy génn ci année 2013 2016 année 2015 ainsi de suite ba fi muy waxee nii en 2019 fii Microsoft génne na benn version bu mu tuddee Microsoft Office 2019 mais version yi li ci am solo mooy concept yi yëpp benn la maanaam boo comprendre ni ngay utiliser 2007 rek yeneen yi yëpp da nga ko mën a utiliser moo tax man dama jël vidéo bi maanaam pour vidéo yi ma war a defar pour affaire Microsoft bi Microsoft 2007 laay utiliser mais jàpp leen ne moom yeneen yi ñooy yem daal. léegi Microsoft Word comme ni ma ko bindee fii benn programme la boo xam ne bu leen di permettre ngeen di def traitement de texte loolu mooy Microsoft Word loolu moo ko tax jóg daal loolu mooy kii bi mooy njëriñu Microsoft Word. léegi dañuy ñëw fii ci interface bi pour ngeen comprendre ko interface yi ni mu bindoo lii dafa am solo loo xam ne dama bëgg ngeen comprendre par exemple léegi xaaral ma ubbi naa fi benn application Word par exemple boo ngeen amee. pour ngeen jëfandikoo Microsoft tamit il faut ngeen am application bi il faut ngeen installer ko seen ordinateur daal te tamit dama leen xamal ne Microsoft Office lu ci ëpp da nga koy fay da ngay fay pour mën ko am. waaye par exemple boo jëndee machine mën naa ñëwaale ak Office boo xam ne nii par exemple kii la quoi Office boo xam ne essai la maanaam da nga mën ko essayer sur 30 jours mais après 30 jours
da ngay génnee xaalis pour jënd application parce que Microsoft da koy jaay quoi nekkul loo xam ne gratuit la loolu tamit dama bëgg ngeen xam ko nga am na ñoo xam ne dañuy def ay pexe pour am ko mais en tout cas daal boo bëggee waxee c'est officiel il faut nga dem ci site Microsoft commander sa version bi nga bëgg comme ça ñoom ñu mën la envoyer application nga mën ko installer sa machine loolu laa ne woon am na ñoo xam ne am na magasin yoo xam ne dañu koy jaay ci sous forme de CD loolu lépp am na daal pour ngeen xam ko léegi bu dee boo ubbee application Word application boo ko ubbee nii lay bindoo léegi bu ñu ñëwaatee fii ci présentation bi dama def fii deux parties partie bi ci kaw maa ngi ko tuddee ruban partie bi ci suuf maa ngi ko tuddee groupe de commande parce que loolu mooy li nga xam ne nii moo composé Microsoft maanaam mooy li nga xam ne moom ngeen war a gën a xam pour mën a xam nan ngeen koy utiliser de manière efficace loolu dafa am solo daal day nañ ñëw fii par exemple lii mooy ruban par exemple lii nii commencé fii sax ci bouton bii nii bouton office nañ koy wax commencé ñëw ci accueil ba ci développeur yooyu yëpp ay ñu ngi bokk ci partie bi ñuy wax ruban léegi partie bu ci nekk nag dafa am ay sous partie par exemple accueil dafa am ay parties moom laa bind fii nii boo di ko wooyee groupe de commande comme ni ngeen ko gisee nii groupe de commande léegi li tax ma ne groupe de commande par exemple boo ñëwee fii nii boo xoolee partie bu nekk groupe bu nekk am na benn trait bu ndaw boo xam ne boo xoolee da nga koy gis feeñul noonu mais daf lay wax ne lii mooy groupe de commande bii léegi commande yi nekk foofu tamit benn bu nekk am na njariñ lu mu la mën a indil mënuñu ma ñëw ci détail parce que lii benn introduction laa leen defal nii rek lii benn groupe de commande la bii beneen groupe de commande la nga xam ne léegi beneen groupe de commande la muy deuxième groupe de commande bi fii troisième groupe de commande bi nekk nii ainsi de suite quatrième groupe de commande bi nekk nii cinquième nga xam ne fii am na 5 groupes yoo xam ne ñoo nekk ci bouton accueil bi boo ñëwee ci bouton insert bi même chose am na ay groupe de commande yu mu yor am na fii groupe de commande la lii table nii groupe de commande la lii ñëw fii ba ci graphique groupe de commande la lii groupe de commande la lii nii groupe de commande la ainsi de suite groupe de commande la commande yi comme ni ma ko waxee tamit benn bu nekk ak fonctionnalité ak njëriñam dafa bëri ay fonctionnalité yoo xam ne man mi waxee nii am na ci yoo xam ne sax ba léegi xawma seen njëriñ parce que ça dépend ci ni nga koy soxlaa rek boo ko soxlawul doo ko utiliser daal mise en page moom ci dafa am ay kiyam ainsi de suite référence publi postage révision yi yëpp benn bu nekk dafa am léegi mun au fur et à mesure ñuy dem ci yeneen vidéo yi ma gën leen expliquer benn bu nekk njëriñam mais fonctionnalité yi tellement dafa bari ba nga xam ne nii dañ ko groupé noonu la ko Microsoft organisé daal pour ngeen comprendre ko noonu mais loolu moom dafa nekk loo xam ne loolu ngeen war a njëkk a xam avant ngeen def traitement texte bu ko defee ngeen mën a site wu bu ngeen bëggee texte boo xam ne da ngeen ko bëgg a changer wala ngeen bëgg ko formater wala ngeen bëgg a lu ngeen bëgg a def ci texte bi wala demee noonu rek wala ci application bi il faut ngeen comprendre en premier lieu partie yi nga xam ne nii moom moo composé en-tête bi nga xam ne moo nekk ci kaw application bi bu ngeen ñëwee fii bouton office bi nii fii tamit dafa am solo trop fii fi ngay enregistrer par exemple document bi soo ko defaree pare enregistrer sous moom mooy enregistrer voilà ci ngay enregistrer ainsi de suite voilà léegi nouveau moo nekk fii nouveau mooy bëggoon a créer benn document bu bees moom bouton office bi tamit lu am solo la dinañ ci ñëwaat xam naa en détail pour ngeen gën ko comprendre waaw léegi daal loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information di wax ne Microsoft Word moom pour traitement texte moo ko tax a jóg te dafa fonctionnalité yi dafa riche ba nga xam ne nii yi ci nekk yëpp xam naa au fur et à mesure ngeen dem ngeen di gën a min application bi ngeen di gën a xam ni ngeen ko utiliser loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information ci vidéo bi maa ngi leen di jaajëfal ñëpp